Touba Darou Manane naqar tiis lañu yendoo ginnaaw bi nga xam ne ouvrier bi nga xam ne mu ngi wuyoo ci turu Alaaji Diagne ñàkk na bakkanam ci fi nga xam ne fi la doon zinge benn tabax boo xam ni amoon na ay senn ci nawet bi foofu daal la ko yàlla moome bakkanam ñu waxoon ne nag courant moo ko maas ba mu ñàkk bakkanam waaye am na ñoo xam ne fekk nañu mbir mi ak ñoo xam ne nekkoon nañu ca béréb boobee. waaw ñu ngi lay ziar tur bi naka la. ma laajal rek. waaw ginnaaw bi ñu déggee benn ndogal bu leen daf fii ci seen kër ñu ne am na benn waay bu fi doon liggéey far mu faatu. d'après information yi ñu jot a dégg ne nan courant la yow yaa nekk ci kër gi lan nga ñu mën a leeral ci faatu ko. li ma mën a leeral mooy maanaam ñi koy liggéey ñoom nee nañ du moom. waaw waa Sénélec bi ñu testé nañ dugg yéeg nañ ci kaw jël seen i appareil seet nee nañ du moom. waaw loolu de. waa ji moom lan la fi doon liggéey. menuisier la. waaw menuisier la waaw. lan la doon defaral ci kaw. dama doon sengeel ci kaw. waaw. ndax mas ngeen a jëflante ay liggéey. waaw mas nañu jëflante mas na maa liggéeyal. waaw bi nga ko xamee léegi wala bi ngeen di gisante léegi est-ce que mas nga gis mu liggéey ba càgg mu daanu crise wala lu demee noonu. non amuñu relation boobu nag. war koo liggéeyloo dem laaj ko rek woo ko rek laaj waaw waaye xamaluma ko dara. nu mu demee maanaam ci suuf la nekkoon wala dafa yéegoon. loolu nag moom wax dëgg yàlla am na ku mu àndaloon ci kaw man yéeguma ci kaw ci kaw la gaañoo. waaw ci kaw la gaañoo moom bi muy gaañoo am na ku mu bokkal nekk waaw ci kaw waaw ñoom ñaar waaw. mais man mën nañoo xam turam ak ñaata at lay wax moom. ñaar at yi nag xaw ma ko. waaw naka la tudd. Alaaji Diagne la tudd. waaw kon daal bu ñu sukkandikoo ci di am fii ak Sénélec ak sapeur yi wax courant bi ñuy wax amu ci. waaw ñoom nee nañ courant amu ci te man it xam naa ne gone yi dañuy yéeg ci kaw mais mosuma gis ko fi courant jàpp. Sénélec ñoom ñëw nañ fi. wala ñëw nañ fi Sénélec ñëw na police ñëw na ñoom ñëpp ñëw nañ fi. def constat bi waaw mais ñoom nee nañ du courant de. acca léegi indi leeral. waaw leeral bi de mooy nit ñi dañ ne woon courant moo ko jàpp mais Sénélec bi mu dikkee nee na courant jàpp ko xool na ko xool nañ yëpp même sapeur ñëpp ñëw nañ xool nañ mais nañ courant jàpp ko waaw. mais yow fi la fekk. man fekkuma fi nag mais. noo mën a xamee ni courant non damaa déggante waa ji laa waxtaanal ba ki yor Sénélec bi. waaw moom moo leeral lépp ñëpp am ci lu leer quoi. waa ji bi ñu koy wàcc fi la fekk. waa ji non non fekkuma fi. non mais xamoo ci leneen. non loolu rek laa ci xam. non il faut nga démentir parce que. waaw loolu laa ci xam de bi ñuy jël corps bi yaa ngi taxaw. bi ñuy jël corps bi fii laa taxaw seen ko ñu koy jël faatu na daa mel ne de faatu na xaw ma nag. faatu na. xaw ma ne faatu na am faatu. sapeur kay mi wala xam nañ ne faatu na. voilà kon yow léegi bi nga ko tiimee loo xalaat yow foofu. bi tiim ma ko. tiim ma ko ko séenee ñu koy génne loo xalaat. lu may xalaat. xanaa ñaanal ko rek yàlla yóbbu xare ko àjjana. moom ci fan la yéegoon. ci kaw seng bi la yéegoon. mais ci kaw la faatoo wala dafa wàcc ba pare. de xaw ma ci loolu moom leer moom. waaw mais loolu daal nga ci xam. waaw sapeur daal boo demee nañ la wax ba xam ci kaw seng bi la faatoo ñoom ñi ko wàcce wala ci suuf la faatoo. ndax waa ji yàgg nga ko xam. non non yàggu ma ko xam. mais kër gi lañ ko joxoon liggéey. kër gi lañ ko joxoon liggéey fa la doon liggéey waaw. yéeg ci kaw mais ñoom ñaar lañ. ñaar lañ waaw kenn ki la yàlla yóbbu. waaw. lu mel ni loo ciy wax yow ak noo ko gisee noo ko jàngal. lu ma ci wax kay amul lu ma ciy wax ndax parce que yàlla moo def ay mbiram. waaw yàlla. mais du courant. non du courant moom. est-ce que amul lu leer ni du courant. non du lu leer la ndax parce que waa ñi yor courant bi ñoo ñëw ne du courant. waaw. gisoo ko. gisuma ko. ana ay mbokkam. gisuma leen nag xàmmewuma ay mbokkam ndax mbooloo mi daa bari. lu mel ni loo ci mën a wax askan wi lay déglu. askan wi kay amul lu ma leen ciy wax parce que ñu moytu rek. parce que yàlla moom lu mu def noonu la ñu xam ne yàlla lu mu def noonu la rek. waaw ndax dee moom yàlla yor ay mbiram moo koy def. waaw te ñëw na daal. te ñëw na bu ñëwee gaaw na de. waaw yàlla moom amul lu muy def loo xam ne am na lañ ciy sikki sàkka amul lu muy def lu ñuy sikki sàkk waaw. moom ñaata at la war a am ci tënk. non moom wax dëgg yàlla xaw ma ñaata at la war a am. ci tënk rek boo doon tënk. non xaw ma ko moo parce que koo xamul nooy xamee ñaata at la war a am. moom fan la jóge woon di liggéey si fii. non moom ci marché bi lay yor place waaw. ci marché bi moom lan la électricien la wala day liggéey Sénélec wala liggéeyu Sénélec. non ministre bois la. waaw ministre bois la moom liggéeyu Sénélec. non liggéeyu Sénélec moom da doon daaj ay seng di seng ci kaw. waaw day daaj waaw affaire yooyu loolu lay liggéey quoi. moom lay liggéey. ay leeral ci affaire bi ni mu demee parce que jamono yi gis nañ ni courant bi waa ji dafa loru wala mi ngi dund. waaw waa ji dafa loru actuellement nii. mu ko courant bi. non nee nañ du courant nag. lan wax nañ am na ñu ne dafa matal rek waaye li ñu wax daal nee nañ du courant. waaw mais ñun ci xibaar yi jot courant la ñu. waaw man mii loolu laa déggoon waaye bi ma accès laaj naa ñu ne ma du courant. lan moo ko def. loolu la wax dëgg yàlla xaw ma ko. daal dafa déggee rek tey. waaw nee nañ daal dafa daanu ci kaw seng bi mu doon liggéeyee. waaw loolu la ñu wax de. moom noonu la tudd. Alaaji Diagne ci la ñu wax ne moo la tudd. ñaata at la am. non aji xaw ma ko nag. amoo non non mais daal dee na fi nii quoi. waaw Fatou mi ci ambulance bi. loolu mbir mi kañ la.
sànq rek. waaw moom fi ko affaire bi daal dafi doon liggéey wala dafi dëkk. dafi doon liggéey si dañ ko fi indi ko doon si liggéey si waaw. am menuisier bois la doon xadaat seng bi. waaw ci kaw la faatu. waaw ci kaw la faatu waaw. waaw ay ñaataat la war a am. xam naa normalement war naa am 45 ans normalement xaw ma tamit mais boo xoolee war naa am 45 ans normalement. waaw yow nan nga jàngate mbir mi. dogal suñu borom moom kenn mujj dara moom suñu borom dogal la moom kenn mujj dara moom. mën naa réer keneen. waaw loolu daal faatu na. faatu na moom. te ci kaw seng bi la yëgoon faatu. waaw fi la faatu waaw. parce que loolu du courant parce que ñun. nee nañ ma du courant léegi da ngay dem nga laaj sappoor yi wala ñu ne waaye man wax dëgg yàlla li ma ci xam moom laa la wax. mais yow loo ci xam fii nii loolu rek nga ci xam. loolu laa ci xam. mais xamaatoo ci leneen ci non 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 xaw ma ci leneen. non non mais leeral la rek. loolu laa ci xam sëñ bi moo ci xamoon leen wax la ko waaw. ñu doon liggéey ba si yàgg daal mu jékki-jékki loxo di muy dóor loxo yi daal après génn ci di génn daal sans kii furit ci laa wàcce woote coupé kii bi kontóor yi sappoor ci la ñëwee daal. mais faatu na. non wallaahi yàlla moom yàlla rek a xam instant bi moom. mais ñun dañu nu faatu. léegi man xamaguma dara man mënu ma la ndax instant yàlla rek a xam. moom ci kaw seng bi la yéegoon yéen ñaar ngeen fay liggéey. waaw waaw. da nga jékki-jékki moom ay ñaar nu mu tuddoon. Alaaji Jaañ. moom ay ñaataat la waral. non attends moom carrément xamoo ko. yow bi nga gisee mu jékki-jékki gémmiñ gi fuur yow lan nga yëg sa bopp te yéen ñaar yéen a nekkoon ci kaw di liggéey. non lu dul wàcc woote rek encore jox ko ndox kiiwul ma waa sotti ko ndox ci laa woote. noonu la demee rek. ñu ñëw jël si ko yow daal loolu mais nag ko lu mel ni yow lan la lay jàngal loo ci gis loo ci jàngal. ah ndogal rek xam ne lu war a am rek waaw affaire bi moom boo ko yàppee ni moom lu war a am la rek. métti daal. waa ji yow xamante woon ngeen bu yàgg. waaw waaw xamante ne moom fan la dëkk. moom bu soobee la dëkk. da ngeen doon engagé woon liggéey pour ngeen liggéey ko. waaw ci kaw lu ngeen doon def. noonu xaddaat rek. da ngeen doon xadd seng bi ci kaw. waaw nga jékki-jékki ak gis rek mu crise. après yow ci nga wooyee gars yi. mais bi nga wooyee sapeur ñoom teel nañ ñëw. sapeur ba ma wootee après daa am ñeneen ñu ma la woo gaara fi ma ñëwee si laa fekk sapeur di doog ñëw quoi. mais ana ay mbokkam. ay mbokkam ñëw nañ ma dem. ñëw nañ ba dem kon yóbbu nañ ko ci morgue. non instant yi daal sapeur yóbbu la mais xam nga fu ko yóbbu. waaw d'accord. ci seen i kaddu. ñu doon liggéey ba si yàgg daal mu jékki-jékki loxo di muy dóor loxo yi daal après génn ci di génn daal sans kii furit ci laa wàcce woote coupé kii bi kontóor yi sappoor ci la ñëwee daal. mais faatu na. non wallaahi yàlla moom yàlla rek a xam instant bi moom. mais ñun dañu nu faatu. léegi man xamaguma dara man mënu ma la ndax instant yàlla rek a xam. moom ci kaw seng bi la yéegoon yéen ñaar ngeen fay liggéey. waaw waaw. da nga jékki-jékki moom ay ñaar nu mu tuddoon. Alaaji Jaañ. moom ay ñaataat la waral. non attends moom carrément xamoo ko. yow bi nga gisee mu jékki-jékki gémmiñ gi fuur yow lan nga yëg sa bopp te yéen ñaar yéen a nekkoon ci kaw di liggéey. non lu dul wàcc woote rek encore jox ko ndox kiiwul ma waa sotti ko ndox ci laa woote. noonu la demee rek. ñu ñëw jël si ko yow daal loolu mais nag ko lu mel ni yow lan la lay jàngal loo ci gis loo ci jàngal. ah ndogal rek xam ne lu war a am rek waaw affaire bi moom boo ko yàppee ni moom lu war a am la rek. métti daal. waa ji yow xamante woon ngeen bu yàgg. waaw waaw xamante ne moom fan la dëkk. moom bu soobee la dëkk. da ngeen doon engagé woon liggéey pour ngeen liggéey ko. waaw ci kaw lu ngeen doon def. noonu xaddaat rek. da ngeen doon xadd seng bi ci kaw. waaw nga jékki-jékki ak gis rek mu crise. après yow ci nga wooyee gars yi. mais bi nga wooyee sapeur ñoom teel nañ ñëw. sapeur ba ma wootee après daa am ñeneen ñu ma la woo gaara fi ma ñëwee si laa fekk sapeur di doog ñëw quoi. mais ana ay mbokkam. ay mbokkam ñëw nañ ma dem. ñëw nañ ba dem kon yóbbu nañ ko ci morgue. non instant yi daal sapeur yóbbu la mais xam nga fu ko yóbbu. waaw d'accord. fàttali ne El Hadj Diagne moomu menuisier la boo xam ne nii dafa doon zinge ay seng dëkk nag ci Touba Darou Manane quartier bi ñuy wax Mbusoobe wala bokk fi nga xam ne moom la ñuy wax tableau Serigne Fallou El Hadj Diagne moomu nag am na woon sapeur pompier ñëw nañu ba jël ko ngir yóbbu ko ci morgue bi nga xam ne moo nekk ci hôpital Matlaboul Fawzeyni police war ci ubbi enquête waaye tamit waa kër docteur war ci def ay autopsie ngir mën a xam dëgg-dëggantaan lan moo faat El Hadj Diagne moomu ñu di ko ñaanal yërmande suñu borom ak njéggal di ko jaal ay bokkam